jege nañu 3000 si ay ñi nga xamante ne yàlla ñu Touba muy permettre ñu jël xam Touba jël pour renforcer recommandation yi bi ci ñëpp organisation spatiale parce que liggéey Sëriñ Touba sama intervention nag du gudd koy jëmale rek ci ñi nga xamante ni bii ñoo teew liggéey Touba Touba bi impact yi weesu ñoom yi $250 milliards ci biir Éthiopie parce que ci présentation la am impact économique la السلام على من سيدنا بن عدنان به أهل الإسلام الله عن قدوة مدني تعالى أبرك ci nga xam mooy di ci xalaatam mooy sëriñ si asi kattanal ko comme moom wone naa lislaam
màggal bii fekk am nañ tànk ñu fexe ba ñu conférence yi ngir nga xam ne ubbee ko màggal résultat màggal bi daa na ko jëkk économie bi nga saan wax ci màggal bi ñuy wax moom pertement pertement bu rëy mu wute lool gëstu ba xam ne waaye li ñuy indi Sénégal tolloon naa rek day yoon boo xam ne yoonu loolu waral léegi ba xam ne Touba ñu ngi génne ci mag ndax ñu jàppale woon ci dëgg-dëgg xool nañ ñi nga xam ne loolu lañ cee jëriñoo ci nekk ku ne xam na ne réalité am na ko fii léegi Màkka bu fa dem da nga dégg fa nga dal yaa koy fay yaa koy joxe bu dee tuur fu mu neex waaye boo ko dalee tamit ko la gis ko ndax Sëriñ Tuubaa li ci santaay loolu kon faaw nga jiital jëf ak li muy jëf ay la moo tax màggal bi daaw jéeg am na ñaari nit waxoon nañ xam nañ ne nit ñaa ngi ci sonn bi ci def maanaam ngir bëgg màggal bi njëkk waaye bu ñu joxoon manista gàtt gàtt lu ëpp ay bëccëg te loolu wala yeesu bi ne ndax xëy na bu dee maire bi dafa bokk ak addiya ak àq dafa bokk addiya ci coow bu dee day loo xam ne nit ñi ñuy dundee ci la ñu Tuubaa ci dee ak yoon ci njaay woote xaalis ay millions fekk na di si tàmbali ay bo ñëw di ko jëli ci kër gi ba kenn ñoom di sëriñ bi nag mooy leen loolu ñu ne ko ñun de ak ñun
sëriñ bi ne leen dañoo bokkut ndax man lépp laa ñu mën a ngir sama yàlla dañoo ko defal ci yàlla nag li ngeen leen laaj leen ko ngir yàlla def loolu mu daal kaamil alxuraan daal di wax alxuraan bi bëgg raw na li tubaab bi ndax tubaab bi lu ne bëgg naa ko lu ëpp dëgg kon xaaral la bi dafa waaye lu ci ne itam doxinu ak ndax àdduna pour dëkkee ak àllaaxira allahu daal àllaaxira nasiibaka mina dunya dag li mën koo amee ëllëg xaw waaye lu ci ne itam suñu am lu ci santaane mooy alxilaafa wala ayma waxtaan di ci dugg mooy waxtaan fii ñi ngi sant di rafetlu xalaat yi ndax fenn wër a jëm lu ci ne saytu la mu jëm ëllëg dëgg ne te naa ko sàkku changement bi nga xam ne am na ci dëkk muy lu ëpp te yoo xam ne dëkk nañ ci ndax te am na ko wax léegi laaj xëy na ñeent nit lañ def waaye bu wala nit lañu ku ne ne indi jafe-jafe ci raam jafe Mbàkke daal wax ne sëriñ ak mangoo di fu ñu yàlla yemal bu fekkee da ngay séddale man nag dégguma tubaab xaw mooy booy séddale ki am fukki nit benn nattuwaay boo ko defee ñu jóg kii day am kon maa ngi koy ñaanal defaat ko ñu digal nit ñi itam ku ñëwate sa kër nga xam ne ndax loolu itam di recensé nit ñi natt mënuñ wàllu loolu sax di xayma wax dem ci dëkk yi bu ñëwee ci man mu wax lu jàppale ñu ci ndax ci wàllu koom-koom dëkk bi fi mu toll ci bu fekkente nit ñi yóbbu te boo fekk ci biir te nit ñi kon loolu lépp itam ay jafe bokk na ci li indi te recensement firnde de baaxut am nañ seeni xayma boobu ñu joxe muy lu wóor ak ba dem dëkk mu wóote lool maa ngi koy wax ci bëccëg lu kiimaane daara alxuraan dem na ci 1000 ak juróom
laajoon limu ñi jàng alxuraan xam ngeen ne lu bari téeméeri junne nag bu fekkee ñu toll noonu te bari na lool Mamadou Moursala yëpp école sëriñ yu bari ak yi am na junni nit ak ñi nga xam ne daanaka wax nañ 80% kon niñ ko natt weesu itam ñu ngi ciy bàyyi ñi nga xam ne ñoo yor loolu kon daal ndax xam naa ne yàgg na te ñu ngi dégg te mag bis la boo ko sëf ci kon ñëpp fexam it mooy li mooy benn ndax loolu suñ tàmbalee ci ginnaaw bi ci gën a Sëriñ Tuubaa yi ba ca des mooy màggal ci li yàlla sallallahu alayhi wa sallam sunna sellal boo xam ne jël ko am ñu ne ko seet góorgóorlu xam ne la Cheikh mooy suñu bu amul ci ko ci buumu jàpp mosoon itam ci suñu lépp kon ñu jeexale foofu sant ñëpp di gërëm